يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. بكمي يومي دقل وقتان بي نوغي ساكوتيا وبلنغا ويل نجولي تنغن جميندف صلى الله عليه وسلم دونت دانغنان صلى الله على محمد. بكي تاي داني وقتان تومبو بو خامني مونو نيو كو جيخال واي دنج كوي تامبالي رك في وقتان تاي بي tombo bobu moy salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak njariñam njariñi salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dafa yaatu lol bari lol ba kenn mu ta waxtane lepp waye nak ay njariñam ci sunu jamono ji la uppe ci sunu jamono ji la rawe ndax kuñu wax as-sayyid ahmad dahlan waxna ci téréem bi tuddu taqrib al-usul fi tashil al-wusul li ma'rifati ar-rabb subhanahu wa ta'ala wa ar-rasul ne abdurrahman ibn mustafa al-aidarus waxna ci téréem bi tuddu mir'atu ash-shumus fi manaqib ali al-aidarus ne mujjuk jamono dinañu ñak ñu yare di tek julit ñi ci salat al mustaqim manam ñikoy def manam ñi jël julit ñi di len tek ci yoon di len gindi di len womat ci salat al mustaqim di len womat ci yoonu yalla ñu neew lay doon gis len lu jafé lay doon ndax seenu neew seenu ñaka bari ci jamono bi mune nak buñu eggé ci jamono jojo bu boba salat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek moy mujjudi agale ku bëgg ag ci yalla mune mbolem borom xam xam yi deppo nañu ci ne salat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam jëf yu bax yi sunu borom da ci nangul len sanni len ndax ay rag rag bamu dess mom manam bamu dess salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam neena mbolem borom xam xam yi depo nañu ci ndax budé julli budé koor budé aj budé nat azaka budé sarxé ak yenen ni jëf yu bax yi yépp man na am ak mata diku ci am manam ay manquement man na mom lañ woyé ay rag rag yoy nak man na waral sun borom nangu ci len bayi len wala sax mu bañ ca nangu dara waye nak lolu dalut salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam neena mom lepp lay nangu ngir fonku gum fonku sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak teral gum ko teral الشيخ حسن العدوي وخنن الامام السنوسي اك الشيخ احمد زروق نيوم نيب وخنن ني صلاه على النبي صلى الله عليه وسلم داي ستال خول دويكو اكي لير دي ومات جامبي بامو اغ سي يالا سي لودود موي ام سيرين بوكاي تيتي كون lolu motax ñi wax ne salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ci sunu jamono ji la uppe ñariñ ndax comme niko abdurrahman ibn mustafa al-aidarus waxe ci mujjuk jamono ni nga xamne non la ñi tek nit ñi ci salatu mustaqim di newe bu boba nak ñoñe lañ da jariñ julit ñi lañ da jariñ jam ñi salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam mo len koy jariñ ndax neena bo ci jappé jeur
ngay aaji ab serigne ndax lalab serigne di jariñ salatu an nabi sallallahu alaihi wasallam dina la ko jariñ as-sawi waxna ci téré mbi tuddu hashiyatu as-sawi muy téré tafsir bu mag ne salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam day agale ci yalla ci lulut ngay am serigne bu la cey tété manam serigne bu lay leral nan la jaaral ci ni defal ni bayil li jappal li dila tek ci yoon ngir ben danger mo ci amut ngir amut ben khatar salatu an nabi sallallahu alayhi wa sallam amut ben jafé jafé lepp jappandi lepp yomb motax aajewul serigne bu la cey tete lol la as-sawi wax ndax neena sallallahu alayhi wa sallam ci bopam mo lay womatal bopam ndax neena dañ koy won salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi jambi def momit muy julli ci mom mom sallallahu alayhi wa sallam neena lolou la wute ngay sikartur yalla wala yenen sikari ndax yoyu man na am khatar ndax yoyu faaw nga am serigne wala shaytané tabbi ca bu ko defé neena do ca jariñ wala sax nga gañu ca nga am ca lor al-hulaymi neena jubluk salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moy jégué yalla subhanahu wa ta'ala ci jëfé ndigalam ak matalé haqq ji dox sunu digënté ak yonenté bi sallallahu alayhi wa sallam kon bokay def ñaari djublu yoy nga ci wara am djublu gu ñëk gi moy nga xamné sun borom subhanahu wa ta'ala mo lako sante ndax mo ne ya ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon lolu ndigalal sun borom subhanahu wa ta'ala la lo xamné dang ko wara jëfé kon bo dé salatu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ya nga jëfé ndigal lolu ñaarelu djublu gi moy jema matale haq ji dox sa digeunte ak ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam ndax ko xamne lo am moma bo amé jamm moma bo tabbe aljana ëlëk moma bo muccé ci sawara ëlëk moma bo muccé ci mbugalum sun borom subhanahu wa ta'ala moma bo gindiko ba tek ci siratal ba tege ci siratal mustaqim moma kon koku haq ji ñuko yorel lu jafé matalé la lu jafé joxé la kon mune nak salatu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam boko dé def dang ci djublu walé lolu ngir matalé haq ji dox sa digënté ak yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam kon salatu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam da na nu dimbalé ci jema matalé haq joju dox sunu digënté ak yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam kon muy ñaari djublu djublu gi moy jëfë ndigalal yalla ñaarël djublu gi moy jëma matalé sa haqq ji dox sa digënté ak mom ngeen ngi min def sallallahu alayhi wa sallam bokki sayyidina abu hurayra radiyallahu anhu neena as-salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam hiya at-tariq ila al-janna mune salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moy yoonu al-janna kon képp ko xamné jël nga salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam japp ci diko def saxoko nga wut ci sam lim fasiyene ko bañ ko dakkal ba fawo ak num meuna toll nga fasiyene ci sax neena xamal ne kon yaangi te yaangi ci kaw yoon wi nga xamne mo lay jeme aljana tege nga ci kaw yoon wi nga xamne mo jeme aljana kon dañu ci del soit insha Allah ta'ala yow mi don deglu waxtan wi bul fatte julli ci ngat gemi def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga nan sallallahu ala muhammadin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh uhibbuka ya shahr as-siyam bila ghishin fa ahlan وترحيبا بلا عدد.